dal leen ak jàmm ci sama chaîne YouTube bi ci vidéo bu bees bi nag dama leen a bëggoon a jàngal nan ngay def bu nëbb sa wifi ba nga xam ne kenn du xam ne ni kër gi sax ni am na wifi ma jox leen benn misaal tey nga am abonnement bu bees sa kër bëggoo ko sa dëkkandoor yi wala ñenn ñi xam ne ne wifi mi ngi ci kër gi mën nga def nii comme ça nga xam ne kenn du la laaj lan mooy code wifi bi kenn sax du xam ne ni wifi mi ngi ci kër gi. parce que tamit nit koo xam ne mi ngi liggéey ci wifi am dafa xaw a métti nga koy partager nit ñi di ci télécharger ba connexion bi ni nga ko bëggee doo ko am dafa xaw a métti moo tax ci vidéo bi dinaa leen won nan ngay ne résoudre problème bi ba nga xam ne yéen doo leen am problème ak seen benn dëkkandoor ndax fii koo fi laaj sa mot de passe mu bañ dina la wax ni kii dafa soxla yooyu noonu donc vidéo bii nag dina leen dimbale doo leen am ak benn problème ak kenn léegi nag pour def loolu da ngay ubbi Google Chrome voilà Google Chrome tamit mën ngeen ko télécharger par Play Store téléchargement bi c'est gratuit ngeen di bind Chrome rek ngeen télécharger ko léegi fii ci kaw fi mu def recherche lii ngay tapé li muy bind ni 192.168.1.1 nga bës valider léegi nag fii lii nga war a am xaaral ma dëkk nag lii nga war a am sànq dama connecté woon lii nga war a am léegi soo amee lii da lay laaj nga dugal mot de passe bi nga xam ne moom mooy tax nga dugg ci modification mot de passe bi nag mi ngi ci ginnaaw modem bi soo xoolee sa modem bi nga yor bii la Orange jox te muy joxee connexion bi ci ginnaawam da nga gis mu bind la fa mot de passe bi fekkee yoroo fekkee da nga ko mas a changer tamit jarul ngay xooli code boobu ndax code boobu du dox bii nga xam ne moom lañ changer moom ngay bind fii voilà léegi nag soo ko bindee xaaral man ma joxee sama mot de passe parce que man dama ko changer. juum na voilà léegi su ma ko bindee ba pare fu bële fi laay bës voilà léegi su ma ko bësee ba pare nag damay ñëw fi ñu bind réseau local li may def nii tamit mën ngeen ko utiliser ci iPhone wala ci ordinateur yépp a day dox voilà da ngay connecté ci wifi bi rek pour mën a def li may def. léegi nag soo ñëwee ba réseau local da ngay dem ci WLAN bii nga jëm léegi soo ñëwee ci WLAN bii nga wàcc ci suuf mooy configuration SSID du VLAN nga bës foofu soo bësee foofu soo xoolee case bi ñu bind caché la SSID fii dañ ko léwuñu ko léegi da nga koy def allumé fii ngay bës ci allumé bi ngay def caché la SSID nga coché case allumé soo ko coché ba pare nga def appliquer soo ko appliquer wifi bi dootul feeñ par exemple xaaral ma jox leen benn exemple tey ci tey ma ñëw bii duma ko laal bii mooy waa kër famille bi ma jël bi nga xam ne moom mooy user la léegi su ma defee allumé fii mot de passe bi xaar ma affiché waale ko pour que ñu mën def test bi parce que bii nii dafa xaw a wuteeg bee bii soo ko nëbbee dafa am noo ko war a dugalee léegi loolu laa leen bëgg a wanaale ci benn vidéo bi voilà léegi su ma defee nii nëbb naa ko normalement xaaral ma dem sama connexion normalement tur bi mi ngi feeñ jamono ji mi ngi feeñ mi ngi nii visiteur léegi nag su ma ko nëbbee ma def appliquer su ma xaaree ab diir wala ma fay ko taalaat ko pour mu gën a gaaw ngay gis tur bi dootu fi nekkati ñu xaar tuuti ndax wifi bi dafa war a defaraat paramétrage moo tax mu quitté temporairement waaye day ñëwaat lépp automatique la voilà léegi ngay xool wifi bi ñëw na muy famille bi d'accord nañ ne ñëw na waaye beneen bi ngay xool du affiché léegi nag yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a dugal nit ki ci sa wifi da ngay ñëw nga def ajouter un réseau mën nga bës ci 3 points yi war na fay am fekkee yeneen ni fekkee gisoo ko fii su fekkee tamit gis nga ko fii rek mën ngaa ñëw nga bind fi directement ajouter nga bës ci ajouter bi léegi soo ko bësee da ngay ñëw fii tur bi lan la nga dem nga xool bu baax ni nga ko bindee woon visiteur avec V majuscule la ma bind visiteur voilà léegi fii su ma ñëwee ma choisir
WPA2 bii laay choisir léegi fii nag laa koy joxe lan mooy code bi mi ngi nii ma copier ko voilà ma ñëw coller ko fii ma def connecté léegi nii ngay def pour moom mu mën a connecté sinon du ko mës a gis balay laaj pour nga dugal mot de passe bi lii voilà xaar ma xool mot de passe bi ma dugal visiteur mot de passe voilà gis nga léegi connecté naa ci visiteur te visiteur bi ma dooree taal connexion bi gisuma ko woon waaye soo ko dugalee rek soo defee ajouter un réseau rek nga dugal ko da ngay gis ko mu connecté sans problème. voilà da ngeen remarqué ci vidéo bi avant may jeexal que ne sama kër ñaari wifi la am te ci benn modem la ci vidéo bi ci topp dinaa leen won nan ngay def ba am ñaari wifi ci sa benn modem bi nga yor ci kër gi nga xam ni képp koo xam ne ñëw na la da la seet si rek code bii nga koy jox nga bañ koo jox bële. jaajëf gars yi bu leen fàtte abonné ngeen partage tamit vidéo yi ndax lu am solo la jërëjëf.